أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله يومي ديغلو waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin te fas ci sun borom subhanahu wa taala may ndam sunu bokk jullit ya ci Iran ci kaw noonu lislaam yi te may ko bépp jullit ak fu mën a nekk ci daraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bokk yi noo ngi soññi jigéen ñi ci ñu xam ne sëy bariwul bànneex sëy du am po du ay caaxaan mënees na cee tabbee aljana mënees na cee dem ca sofaan ba muy sawar wal iyaadu billah Xuseyn ibnu Muhsin nee na dafa am benn bàjjanam bu ñëw ci ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam amoon ci moom aajo ba ko sallallahu alayhi wa sallam fajalee soxlaam ba noppi da koo laaj moom sallallahu alayhi wa sallam ndax am nga borom kër soxna sa ne ko waawaaw ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ne ko noo def ak moom soxna sa ne ko maa aaluuhu xayran illa ma ajastu anhu lépp lu ma man ci lu baax de maa ngi koy defal sallallahu alayhi wa sallam ne ko unzuri fa innahu jannatuka wa naaruka maa ngi lay dénk nga xam ne sa borom kër boobii mooy sa aljana mooy sa sawar maanaam boo saxee ci di jëfee ndigalam boo fi bàyyi ko danga tàbbi àjjana boo jëfewut ay digalam nag ba yóbbaale am meram danga tàbbi sawara Ummu Salama nee na dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ayyuma imra'atin maatat wa zawjuha anha raadin daxalatil janna jigéen bu faatoo yóbbaale ngërëmal borom këram day tàbbi aljana jagle googu nag bokk yi jigéen rekk moo ko am borom kër bi li muy foor foor amul loolu ak di ko yàlla di yëkkati ci kaw soxnaam soxna si kon dafa war a woyof doon ko nangu te mën a muñ xam ne li muy def yàlla tax mu di ko def te bañ a jàpp ne nit ne moom dib nawleem la koy defal déedéet bu ko gisee noonu rekk du am woyofug def ko na jàpp ne rekk li muy liggéeyal borom këram yàlla ko ci dig ngërëmam ak aljanaan même bu borom këram doonee ku matadi te di ko tooñ waxtu wu nekk du tee bu soxna si deful li ko war yàlla mën na ko cee mere mën na ko cee mbugal ndax ibnu umar radiyallahu anhuma dafa nettali ne dafa am jigéen ju ñëw ci ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan mooy xaq ji war jigéen ci borom këram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu la soxlaa bu ko tere sa bopp soxna si laajaat ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan mooy xaq ji war jigéen ci borom këram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegal ko ca bul jël dara ci kër gi di ko sarxe ci lu dul ndigalam boo ko defee malaaka yi dinañ la rëbb malaaka yi yërmande yi rëbb la malaaka yi sofaan tamit rëbb la fii yëg tuuboo ko jéggulu ko soxna si ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu la sa borom kër tooñee sax loolu lépp da ciy am sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw même bu la sa borom kër tooñee sax téewut malaaka yi dinañ la rëbb boo ma tëddawut xaq jooju moo tax ma doon wax ci waxtaan wa jiitu ne bu sa borom kër matalewut xaq yi ko war ci yow sax bu mu la tee matale sa yos bul ne mukk sama borom kër deful li ko war man it duma def li ma war déedéet
bàyyil xel loolu yi nga xam ne moom la ko tedd ki sallallahu alayhi wa sallam wax. xaqi borom kër bokk yi dafa diis. sayidatuna Aïcha radiyallahu taala anha nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne law kuntu aamiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. bu fekkoon dinaa digal kenn muy sujjootal kenn, maanaam ni ñuy def bu ñuy julli, teg suñ bëti wob ci suuf, yabal suñuy loxo ca kanam, dëpp suñ jë ak suñ kanam ci suuf ngir màggal yàlla ak toroxlu ci moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu bu ko doon digal kenn mu di ko defal kenn, kon jigéen la koy digal mu di ko defal borom këram ngir màggal seeni borom kër ak wormaal leen ak toroxlu fi seen kanam. kon borom kër for na lool. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tamit thalathatun laa tujaawizu salaatuhum aadaanahum xataa yarji'u العبد الآبق وامرأة باتت وزوجها عليها ساخط وإمام قوم وهم له كارهون. من ñett ñi seenu julli kenn du ko nangu fii ak tuubuñu dellu gannaaw ca lañu def. mu ne ñett ñoo ñi nag kenn ka jigéen ju fanaanoo merum borom këram la, maanaam jigéen joo xam ne borom këram da koo mere te fexewul ba mu jéggal ko balaa bët set. kon soxna si war nay daw merum borom këram lu mu mën, walla bu juumee ba mu am mu gaaw jéggalu ko. bu dul loolu rek sallallahu alayhi wa sallam nee na lum julli ci diggante bi sun borom subhanahu wa taala du ko nangu. xam naa dañu ñëwaat ci tomb boobu insha allahu taala. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin, te fas ci sun borom subhanahu wa taala may ndam sunu bokki jullit yee ca Iran ci kaw noonu lislaam yi, te may ko mbooleem jullit ak fu mu mën a nekk ci daraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin.